يا من ما عن اللسى وترى موت ما علي مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبلا أني من ملوك فناد بما لخير ساق كل من نجات أكرمني بخل ولا وعد ربي ولم يكن له كفنات ناجاني الله المكرم صمد تناجيا بي كفاني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرما ودرري بخير رد سرما أسأله كمدتي القصيدة قارئة لعادة مفيدة يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بحسن كلام على الذي جاء بحسن كلام صل وسلم والتقبس الكلام من على خارج الغروب بما يفوق سن من معروف. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. أمدي لرب كريم من لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتئا ملا محمد صلى الله في أبد عليه في نسبه كل به كلا أنا إلا سي أما لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل ومن وكرمني تكريما لي من أخن بريا رحمن بجاني الخلق رحمة من يغني عني صري من قرآن أتمت المصطفى عن كل مفسدة والتاب الخلقايا من جاء بدا يا مالك الملك من جل الخادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى محوت ما خدناها والخلق من ضرر بجاي أفضل من لله خير نجاح. ndax xam na ni sëriñ bi mën naa nëbb suñuy bët waaye jógu fi te wëllëre moom ku koy sàggane rek dese ngaa xam lan mooy wëllëre moo tax mu ne woon na ñëw rek barkeelu. ñu ngi siyaare it sëñ Daymaan Ngom mais nga xam ni bu ñëwee ci kër gi jëmm ma tax ndax yàlla dafa dogal mu doonoon wëllëre sëñ Modou moo ma indi woon ci sëñ Modou. njàng mi neex na lool dégg nañu ko waaye ñaan gi nag bégal nañu yàlla na sut waay juróom bu aw fan ci barke Ahmadul Xaddim mbégum baayam rekk mooy am mbégam
bëggul dara xoolul dara xam na ni baayam ku fonkoon alxuraan la ku bëggoon xasida la looloo tax mu làmb ak Muntaxa mi wax ji loolu rek Mbàkke doy na ci li ci des suñu Xaadim wax na lépp yaram bi sax mayu ma ko maa ngi la wax léegi ni la bu docteur bi yëgoon ni maa ngi fii de dana génn ci man ndax li ma tere woon lépp def naa ko tey lépp lu ma tere woon nag moom docteur yi def naa ko tey wante nag barke bis bi ak ki tax ñu koy màggal mën na lu docteur mënut ci nit loolu it gannaaw gëm naa ko rek incha allah jàmm rek yam waaw wax naa la it ci sànq bi ma jëkkee ñëw ni la kër yi de bari nañu lool waxuma nag koy dox ci kuy xool ci zahir waaye koy xool ci baatin te xam ci wala ñuy dimbali la ci lu mu néew néew da nga xam ne kër gi ñeewul benn kër loolu nag ci ñuy dox ci wàll nga ci des laa wax ndax li ñuy seere léegi rek te it moom lu sax loolu xam ne ñëpp sëriñ bi moom alquran mooy léppam loolu moom ñëpp xam nañ ko waaw juróom-ñaar fukki at ak juróom yoo xam ni ku ñu ci de nit nekk na ko ci àddina te loxo mus ci nangu lu dul alquran sëriñ Tuubaa mos a am lu dul alquran mosu ko téye ci loxo loolu nag doy na sëkk xam ni alquran mooy sëriñ bi itam mooy alquran gis naa ci benn waxtaan muy def mu doon def ak suñu daam Abdourahmane Lo di ko wax ci alquran moom sëriñ bi ba ni ko misaal mi la ciy jox mooy boo doon ndékki xam nga ndékki suba teel la fi ngay ndékkee gëléem jóge fa di daw lu man ba tisbaar jot mu dowaat ba si fa nga doon ndékkee loolu moo daw lépp mooy tuyaaba yi benn arafa alquran loolu sëñ taa wax na ko sëñ Abdourahmane Lo nga xam ni kon loolu kenn xamul nu mu doon loolu ci nga nekk ci la fekk ci lay bàyyi li ci des mooy waxi boppam yi li fi dong yi jàng tey ak li nga jàngal sa bopp te ba tey noo ngi ci rek nag loolu doy na sëkk ci màggal ñett yi mu fi gis daal bu ci nekk rek doyoon na ci màggal doyoon na ci cant doyoon na ci ñaan muy alquran ñu fi jàng ak xasaayid Cheikhul Xadim yi ak xéew li fi am waaw wax naa léegi ni tey bu ñu ni woon sëñ Mouhamadou Mbacké tabax na junniy jumaa ci Sénégal da nga gis luy xeetu média luy journaux yëpp di ci wax ndax jëf jëy rëy ci moom waaye li Sëriñ Tuubaa bindal boppam nag dafa ne wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaa'i alfa jaami'i benn tip boo ko lekk ba surde benn tip boo jox nit aji xiif mu lekk ko moo ëpp tuyaaba tabax junney juma kon tey ci subaak léegi ñaata tip la fi nit lekk sekkee ndeg njëw ñëpp ngi sant loolu doy na ci màggal kon nag yaa nu gën a xam sa bopp yaa nu gën a xam li nga bëgg waaye daal xam naa ni may xam naa ni bokk na ci yi nga bëgg mooy ngërëmal sëriñ bi rek wala sax moo la ci gënal ndax lépp ngi ci ngërëmal sëriñ Tuubaa kon nag nga ñaanal nu itam noonu taale bi wax naa léegi ni ñii sant Mbàkke baa dooni tukki yéen suñu sëriñ ba faw loolu yàlla dogal ñun dong yi nooy seen nooy seen dong ba faw ndax wax naa ni ba àdduna tukki doo dégg mukk allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala sahbihi wa ala alihi rek ay jiitu wa sahbihi doogu ñëw waaw moom koy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi rek ngay dégg waaye kenn waxoo ala sahbihi wa alihi déedéet wa ala alihi wa sahbihi rek yéen nag yéenay ali yéenay al waaw moo tax yéenay jiitu ba faw waaye ñu topp leen ba faw rek waaw bushra lana qad ataana aljuud walkaramu lama ishtahallat alayna alashhuru alxurumu xusna mataaban maa algufraani fi rajabin wa nartaji fi lbawaaqi rawda man xurimu narju min alwaxidi alqahaari xaaliqina
قهر العدا وهو جبار ومنتقم وهو المغيث الذي أرجو إغاثته ولست للنفس في الدارين أنتقم وهو الحكيم الذي ما شاء كان وما لم يكن شائعه فالدهر ينعدم له البرايا له أفعالهم وله جل الوجود الذي قد زانه القدم فمن له جل ينمي سرمدا ولدا مثلثا فيه قد زلت له القدم توبوا له يا ذوي التسليس في عجل وسارعوا قبل موت بعده ندم لربكم سارعوا مستسلمين معا بقف من زحزحت عن حزبه الظلم الله باق قديم لا يشاء بالبال يخطر وهو المفرد العلم ومن يسلس فريدا مالكا صمدا فجاهل ويلاقي كله الألم أنتم حيارى أسارى للعين معا صم وعمي كذا في الألسن البكم إني لأحمد ربا لا شريك له في البر والبحر وهو الواسع الحكم أدعو وهو كريم لا يخيبني بإذني منه تاتي قلبي الحكم وهو الذي كونه لليوم فرحني وعن فؤادي زال الشك والغمم يا ليت قومي في ذا اليوم قد علموا بكوني لي إذ عني محل مم قد كان لي وله شكري ومحمدتي له فؤادي والجثمان والقلم له شكوري بقرآن أرتله من سعة ارتفاعي فهو لي ولم وهو الكتاب الذي من كان خادمه زكى له العلم والأعمال والشيم وإنني أعبد المولى به أبدا ذا خدمة للشفيع جوده ديم وهو الكريم الذي أرجو بخدمته ما فاق ما لزهير قاده هرم أرجو بخدمته كوني هنا وغدا عند المقدم مثل الصحب من كرموا صلى عليه بالتسليم بمن معه وكان لي وبه لإراض من حرموا والساق لي كل ما أهوى بلا طلب سوقا به يستبين الجود والكرم ما دام الربي ودام المصطفى وزري وبالبشارات تأتي الأشهر الحرم ما دام الربي ودام المصطفى وزري وبالبشارات تأتي الأشهر الحرم من loolu ak cant la sëriñ Moodu macha allah yal na yàlla yàggal ko sëriñ bi wax na ni fépp fu ma ab taalibe bi di féete rek féete na ma baa ma ko ay yoon yoon boo gisee ñu masaan bu suñ masaan a toog fii ñu jàng ba samaan set ñu am fitu yor rajo bi tudd sëñ Moodu
ngir sëriñ bi gën koo dolli ñaan am fitu rajo bi yu tudd soxna Baali ngir sëriñ bi gën koo def ay ñaan loola ngërëm yu bàyyi ko ci sëriñ bi rek jëm ci ñoom. yëlli say di ci xuloog nasaraan si sëñ bi moom ñaan na suñu borom ba suñu borom ne ko naa la may ñetti jumaa looloo tax nag jumaay Tuubaa ji mu nekkoon mbébétu suñ Tuubaa moo xam ne sas na ko suñ Musaa moo suñ Musaa daan wax ne raay bi keroog bi nga xamee ne leetar bi dem na ci conseil privé bu Ndar bii Buuna Alburi yóbbu ko ñu étudier ko biñ ko étudier mu jàll ci gouverneur bu France mu étudier leetar bi daal di koy delloo si ne suñ Musaa li mu bëgg mën naa am waaye seen xel a rëy te xamuñu ne formation borom Daaru Musti la te borom Daaru Musti formation suñ Tuubaa la te borom daaru daan wax ne suñ Tuubaa lu mu bëgg day am xanaa mu ñàkk bëgg mais lu mu bëgg moom da ciy jot te man cor na lu mu ma def loo danaa ko def moo tax bi leetar bi ñëwee ñu indi ko daal ne sëñ Muuru d'accord nañ ci leetar bi waaye nag ñun nag mënuñu laa jox ay ménébar ouvrier yi ñu fi am fukk lan la mën a envoyé ñi ñëw fii buñ fi ñëwee nag junniy ménébar yaa leen di wut junniy ménébar yooyu nag ceeb la ñuy dundee jamono jooje boo daan lekk ceeb sa loxo bi da nga koy aj ngir bañ mu taq suuf ndax ceeb ni mu jafee rawatina bu niin ba noppi nag ñi teg ca nag ceeb bi day niin te am ndawal day am ndawal waaw ndax liggéey suuf daa metti ñoom conditions yi bokkoon na ci daal ne ko nag raay bii nga jaarale njaareem ci tooli jàmbur yi mu jaar borom bu ca laajee santaas da nga ko jox sëñ Muuru ne leen d'accord naa ñu ne ko junniy menee bari yooyu nag kenn ku ci nekk da nga am loo warloon teg moom mu ne leen d'accord naa ñu ne ko junni ñooñu nag ku ci tooñ ku ne ci yow lan koy àtte yow sëñ Muuru saa sëñ Muuru neen d'accord naa sëñ mu dem ba toll ci bu nem woon nag jógal solo ji sordaar ngir liggéey sëñ Tuubaa mën a taxaw ma def ko man ndax jaral na ma moo tax keroog bi mu engagé ñu bëri ne kii daa xamut tabax yow lim natt fii rëdd ko ci juma Tuubaa ji naan jumaa la ko bëgg a def buñ ko doon dóor ci ngeer amul ngeer mu ko mën a dóor Sénégal ma andawee xanaa daa xamutub tabax sëñ mu neen xawma tabax waaye xam naa sëñ ñoo liggéeyal moo tax keroog bi tomburoo bi jaaree fii di dëgëral xeer yi ndax da am ñu waxoon ne sëñ Muuru nasaraan si dana ko jàpp bëccëgu dara kam ndax guerre baa ngi doog a jeex mu jàpp tooli jàmm yi gas rek naan day xëccub raay moo tax keroog bi tomburoo bi jaaree dane alhamdulilah ba jàpp ñu ma di ma suul looy pax léegi nag xoolal lii xam nga bi sëñ bi taxawee ci Fawzayni ci bi muy taxawal Touba ndax dane Touba ak Daaru Salaam yéene ju sell laa leen sañcee ñaari dëkk yooyu sëñ bi nee na li tax ñu gënal ma ci dëkk yi yéene ju sell laa leen sañcee te suñu borom dama koo jox ku ñuy wax bàyyi rëng si se nee na damaa nuyu sëñ bi ci yoor gu tàng mu ne ma rëng dafa téye sama loxo ne ma rëng mu ne ma mbàkke ma ne ko mbàkke mu ne ma baxale naa ci géej gi baxale naa ci géej gi yàkk njaareem sukke Touba nga xam ne xéwal gi yëpp Touba la keroog Daaru Salaam gi bi ñu koy sanc ñetti nit la muy Cheikh Ibrahima Fall ak borom gawaan ak moom ngir njëkk première sanc nga xam ne bi ñu jàppoo ci néeg bi ngir bëgg koo aj kenn ku ne dafa jàpp ci koñ sëñ bi jàngal leen àdduna ne leen du noonu nag ñett bu néewee doole tey yëkkate am néeg kenn ku ne day dem ba ca fa digg ba xaw a nekkee mu jàppe fi ndax mu mën a jóg ñi jàpp mu ne leen wax leen bisimilah ñi wax mu ne leen yëkkati leen ñu jóg ñi teg muy sanc bi bii nag borom da koo ñag ndax boo demee ci Fawzayni lépp sëñ Abdul Ahad da koo réalise sëñ Abdul Ahad daan wax ne ku ngontum guddi bëgg a dem ña fajaru woon nopp lu waru la moo tax gis ngeen lim fi réalise man ngaa wax ne bi mu taxawee ci sëñ bi wax ne wajal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad yow sama dëkk bi suñu borom subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga def ko àjjana waaye wa daara ixlaasin wa siddiqin wa warax wa daara sunnatin wa man jan min bidaa na nga ko def muy dëkkub sellal na nga ko def muy dëkkub dëgg na nga ko def muy dëkkub topp sunna di dëkkub wattandiku bidaa sëriñ bi nag léegi xoolal nag fii ba xam gan mbon nga fii gisati bi mu amee sëñ Abdul Ahad mboolem loo xam ne suñ gërëmuk te dégage sëñ Abdul Ahad dégage la waaye léegi xoolal abdu xook an taj'alahu daara tuqaa wal xilmi wa diini wa daara ittiqaa nanga ko def muy dëkkub ragal yàlla ay gone yu ndaw ngay seen ñi mokkal alxuraan di kuréel yi xasida dugg ni ci caaxaan nu fawuñu xamuñu ko sax
fi mu toll nii barki démb dégg naa waaju wax ci rey ñetti rey mu ne daw leen dugg Touba ndax Touba la fay rey di amul bëriwul te it saa soo séenee ab tooxi doon a am fi ab défiant fi dugg te ab défiant nag du fi màggatee lii ma leen di wax resaase leen ko muy ab kàccoor buy màggate Touba amut défiant jigut Touba loolu moom défiant buy màggate fii amu fi ab kàccoor du fi màggate mukk ku gis kàccoor bu màggat nag na ma ko présenté man boole maa ngi koy wër mënoo gis waaye da ngay seen mu ne nay dëkkub xam-xam nay dëkkub ragal yàlla nay dëkkub xam-xam waaye wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim asalawaatu xamsa daxban yaa hakim na nekk foo xam ne waxtu juróom day taxaw toujours téeméeri jàkka yoo xam ne chaque jour imam yëg kaw minbar xutba am na ci Touba jumaa yoo xam ne chaque ajjuma ñu julli imam day yëg kaw minbar xutba situation yi daa difficile ak daa tar ak nii leen ko dégg ak yooyu loola ñun daluñu ku weddi xoolal coronavirus bi jàll situation fi ko Sëñ Muntaxa teewoon moo baax te ñu ngi nii xam naa boo fi doon xool kaay murid moom bëriwu fi loolu moom waaye da ngay séen li mu wax ne wa jannatan li saalikin muridi waaye wa junnatan an aatikin marid kon li ma waxoon léegi kon képp koo xam ne woy jubal nga di woy aw ci yoonu Touba àjjana lay doon ci yow moo tax léegi-léegi nga dawa traversé am murid ne ko na nga def mu ne la sant suñu borom dund àjjana mais li ngay séen koo xam ne nag maanaam ay tolof-tolof képp lay dund kooku xëjul Touba mënu fee dund ndax situation bi di ko arrangé moo tax mu ne nay pakk ci képp koo xam ne maanaam ay woy féeteerlu nga dim ab marid waaye it li mu waxoon daal ne sun borom subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaanit ndox moo xam ne day ball ndax ku wax ab dëkk wax am ndox si Abdou Lahad bënn na ay forage bi bàyyi laat fukki forage yoo xam ne bënn na ko kaste ko ci ginnaaw dëkk bi yoo xam ne bu ca dëkk bi yeggoon dañ koy ubbi rek dundee ko moo tax taxawin wu rëy woo nga xam ne taxaw na ko mais léegi da ngay xool lan moo gën a kawe alxuraan sëñ Tuubaa da ne su ma doon njàccaar loo xam ne gisuma tum bi ma jox sama moo doon gumba goo xam ne gisuma njàccaar li ma jox sama ab tum mooy alxuraan maasikal bi kitaabi maska dariri bi yeddil xaaidil basiril muhini sëñ Tuubaa nee na alxuraan képp laa jox sa ab tum nee na nag jékki-jékki ba mu yàgg mu ne alxuraan moomu sax mooy sama mbégte bu suuri kitaabullah jékki-jékki ba mu yàgg mu ne kitaabun bihi nanju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi sëñ Abdullah taxawal daare kaamil léegi nag sëñ Tuubaa njaareem jënd na fa 2 fukki kaamil ak juróom-ñett te bokkut ak lim daan bindlu sëñ Mat Lamin Jóob naga ne nee na sëñ bi xamul kaamil bu manqué ak bu mat indil rek mu jënd ngir fonk gi mu fonk alxuraan léegi ki taxawal daaree kaamil léegi daaree kaamil nag kër goo xam ne kër alxuraan recherche ci àdduna xool ba xam da nga ko gis doo ko gis mukk fenn képp nga koy fekk muy Tuubaa gii nii muy kër goo xam ne da nga koy cité ne kër gi kër alxuraan ko moom mais léegi da ngay xool it université ndax ku ko wax xam ne danoo war a jàng war a aw ci yoon mu taxawal ko keroog bi nga xam ne milliard gu manqué genn wàll Sëñ Abdou Lahad def ko ci université bi taxawal ko ci 1987 mu taxawal ko marché Ocass mu yokkaat ko xam ne yaxantu bi keroog wax naa ko ci kii mais la yow ginnaaw suñ waxee ngay naan ci ndoxum daam di yeewoo ci dëkkam boo xëyee yaxantu ci marsam bu ajjuma jàllee nga tegg jumaa boo amee jom bàyyi dëkkam wax dëgg yàlla nit ki boo ko bàyyee da ngay ba lépp wala nga araamal lépp boo araamalee dara am da ngay araamal lépp bàyyi ay mbir mi daal da ngay xool it fi nga xam ne moom la war a taxaw muy bàqi xag yi taxaw gi mu ci taxaw kon dafay mel ne mboolem injaasaat yi ngay xool ci yoonu murit moom participé na ci moom Sëñ Abdou Lahad nga xool aynu raxmati mu participé ci nga xool forage su baylaan mu taxaw ci nga xool maanaam daare kaamil mu taxaw ci ay mbir yu bëree yoo xam ne ay réalisation la yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ci taxaw mais lii ñuy wax kenn la Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad ñu ko njëkk a def moom dégg nañ ko ba tey xoolal ci kaset yi gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal Sëñ Tuubaa képp lañ ko def moo tax moo xam ne atay dugal yow ma bi leen xitaaxi kulliyati yaa xaadimal mataa yow Sëñ Tuubaa ci boppam saa lépp laa la jébbal amul dara lu may bàyyi amul dara lu may desal ginnaaw
keroog bi nga xamee ne dond na bi mu dondoo ndeysaan day booba day gone ci saaxir mu dond ba noppi daal ne sëf lim dondoon lépp ci gileem yët sëñ Moussa ne ko dond moom ku la jur moom baay ba suñ tubaaru sama jaam suñ tubaaru sama baay ab jaamam laata ab jaam sañ te dond kilifaam
والبشر عن الأنا والأسى بسكر والبصار أناني الله رب الجن والبصر عن الأنا والأسى بسكر والبصار أناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأسى بسكر والبصار نبينا المنتقى أنا سجاءته نبي عن القصر والأقدار والأسار نبينا المنتقى ما يبارس سوى سقيم دريد خاب منسجر رب ابتداء لخير خلق مسمان ولا نليل نما خدان كالحجار باب غير لغير ذات دار عليه سلم باق زانا الخطار يقود لمن سر النفوس به وليس يلهو جنا بجانب درار عاد ربي على كون القديم له وكان لله بالمختار سادرار لمن تبع خير خلق الرحيم القبات تلو مناقبا للبدر والحدار أزكى صلاة بتسليم بلا عدد هني على المصطفى المختار من المدار كتابه قد بدا مستتير عن الورى وهدى لله بالسؤال للقاد ذكر حكيم لا يماثله ذكر من الله بار الروح والسؤال لله حمدي وللماء هديتنا صلى عليه الذي أما عن القدر شكرت ربي على خير الورى وبي ينور خير عسى الدارين والقدر ينور أزاد لسوى ذاتك سندام بداية مردنا مغني عن المباري ينور أزال سوى ذاتك سندام بداية مردنا مغني عن المباري آيات ربي للجنات تلوني بسباق بحسن تزاغباري آيات ربي للجنات تلوني بسباق بحسن تزاغباري أماني الله بالغالي مرتديا عني بلا حسد أو يقد أو قرار حماني الله بالقرآن مرتديا عني بلا حسد أو يقد أو قرار فازت قلامي بمدح المنتقى وبي كفاني الله در الماء والسار يثني على الله
ربات كل وربي كفاني ضيق بالبصار ظلمي ما دون إثبات وبصراني لجنة الخلد رب الجن والبصار الحمد لله وسلام أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآلي وصحبه ذوي النوال الوالي هذا وإني يوم سوء توصلي لو بأسمائي ذوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب وقلبي نزمي هذا يا كريم وابن من بي نجي ما يرم ربي بنوح وبإبراهيم يغفر ذنوبي وفي الرجيم وكن بموسى وسجاي عيسى بقيني دنيا أخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم بإيمانا قد ساب الإسلام والإنسان بأمة الصديق والفاروق دنيا بالإخلاص والتوفيق بأقسمنا أخ نوري وبعلي وعلي الصديق قبلي في دنياي وأخراي النور والله والمسايا بأقي طلعت وبزبير وأخي سعد نجني من ديري ومن سعيد ومن الخوف نجني من كل ما أخاف من فتني وبأبي وبلغ ما يفي إلى جنابي واكفني ما يفي بأخي عبد الله نجل الهم أو والدي نباس كثر علمي بأخي عبد الله نجل الهمرا من يكفي دابا ما يجور دررا وجعلني السلام خل البلاء والضراء وهين والكلام يا ربنا يومتنا باسي وامزات أن في كل باسي يومتنا سني ولوسيني اللي في دارين بالنورين يومت الخاسمي ثم تايري سفي زوائري مقدم مايري يومت الطيب إبراهيم أدم حليا يسر وتكريم إجاي فاطمة عبد النفس عن كل ما تجوني نفسي وبرقية زينب واكفني أترد والإجابة كل زماني أمني دنيا أخرى بكرم بمكلثوم وجنيني هم يوسمني عامري وهرمي واخي مسوخ تقبل كلمي وبربيعي وبجعل أسدي قبل سخامة ومن أودي يعمرني عبد الرحمن وبأبي وسمة الهولاني تدليا بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بلا سنين بشر بالوراء والانسلاح من أواعي والبدع وبأبي هريرة وبي بلال وبي صعيب ربيب لي بالنوال وتقبل وسني من داي سرا وجهرا نبي درداي أمة المقداد ثم خالدي وبي زبير أو المقاصد وبي أمير المؤمنين هم مراء كنيا مكرم وسخر وخرراء بأخي خايد المجاهدين هل الذي عاندنا بأخي سعد وبأخي هو دني تماسكا بسا هو أمة الخاسم ثم خارج دنيا خفو المتبار من عيجا وبأبي بكر وعبد الله زدني أفلا ما لوتنا وبي سليمان قني كيد اللعين وكيد خيري وكل يا معين بأمنا خرجت بالعمل في العلم والأدب الرد والعمل بأمنا عايزة النيامة يدروني في الأراضي والسماء بأمنا حفظه البيابة
يسر ونكر بأمنا زينب زين ما زهر بني وما بتنا وجلني وسر بمالك وسافي وابي حنيفة ومد للسجبي بجاي جبريل نسيب سؤالي وبلغني مبلغ رجالي بجاي ميكائيل أبي نعمة ونفي يجعل بسعيس الكرامة بجاي إسرافيل قبل الإسماء ولتكفني أهوال يوم الحمى بجاي إسرائيل يا جميل طول حياتي وكذا بعد رايل وجل توسل لمن يدعو بي سعادة الدارين واغفر لي بي وليجد الذي داني نظمه بالأمن والرضوان وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والهناية وبالنجاة من سؤال وأساب وسكرات موت ربي والعصاب وبالبشارات وبسرور إن مماتنا في نسور وسلم على النبي وعلي أشياء بالنجبي وفي الوالدي وفي الجميع أهلي وجملة سياري يا سمي وفي لكل ذي تعلق النياه واقعا سارت يا ربي والقلبنا وخونا وكلنا هب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلمين وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلمين خلي سراي أنقذ ديالي من الدلال وبالهلال خلي سراي أنقذ ديالي من الدلال من الدلال خلي سراي خلي سراي قني عتاب خذ الكتاب وقبل متاب يا زستراي خذ الكتاب وقبل متاب يا زستراي قني عتاب خذ الكتاب وقبل متاب يا ذا استراي كل الكتاب وقبل متاب تبا يا ذا استراي يا خير ربي خير مربي يا أبدا قلبي يا بعد جداي يا خير ربي خير مربي يا تخاي هدتداء سلي وسلم هل المتمم وكل يقسم بالانتهاء mbokki taalibe yi xasaayit gi jeex na ñëpp wax Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad yàlla suñu borom yokkee leeram ñaanal Cheikh Modou Mbacké mu yàgg fi loolu tànd ak wér barki borom Touba يا صلي وسلم على المتمم وكل يقسم بالانتهاء صلي وسلم على المتمم يقسم بالانتهاء صلي وسلم على المتمم وكل يقسم بالانتهاء
صلي وسلم هل المتمم وكل يسر بالانتهاء صلي وسلم هل المتمم وكل يسر بالانتهاء صلي وسلم هل المتمم وكل خلا وحبا وسازا هلال خلا وحبا لله خلا وحبا وسازا هلال خلا قلمك خلا وإبا وسازا إلى الله خلا إلى الله خلا وإبا وسازا إلى الله خلا إبا وسازا من مقالي فكل تاب في الله أكبر أقدي ينا الله أكبر من أقدي ومن عملي ومن مقالي فكل تاب في الله أكبر من أقدي ومن عمل ين الله أكبر من أقدي ومن عمل وبالمقال فكل تاب في الله نبي الله أكبر نخدي ومن عمل ومن مقالي وكل تاب في الله من أقدي ومن عمل من مخالف كل نبي الله أذهب يدعو أسل سوى مغفر لي عند رب الأكرم الله من أقدي من أمر ومن مقال جلمك يقول لله في الدارين مرتديا أني مرادي خلد الأسد الله قد سان والخدم والبقاء وخير المك أواقلاتي إلى تجيم أبدا إلى الجهاد يزا أجر لدى الله الذي قد سان والخدم والبقاء وخير الله أزكى صلاة بتسليم بلا عدد على النبي الرسول للحمد لله محمد خير من خبوم الخدر ولا لوسبه حزب المالك الله مدد لله رب العالمين يدي ومد لي منه فضلا واسلا عن مالك نافع بر رديت بلا سقط وخائن لله بالله دع لذكري
وشكري يسدي كرما ممن ميسر كل ذات الله وجدت كل لمن يوني بلا سبب عن الأذى راديا ينزل وغلا أعطاني الله ذكرا من لدن وقل قلبت من ذا حب من الله تسليم باخ على خير الورى الإذلال مستاخل الله سرين سيخنا مكي جوينا كجوي خليفار من يكنا وصفار جنت لما موتاخ ممور ليرك بديو يو خمال سنو خليويت سنو تريويت داريويت بدل تيجي فبويت wéttaleeti amatul miskini tey jii ñëpp a jooy jir bi ak faqir yooy bu ne ak mag ñaa ngi jooy ku leen di woo di nax amatul adduna yaa ka mën a wor xamoo ku baax xamoo wëlër ku fiy taxaw di nga ko war saw melokaan amul solo adduna yaa ka mën a wor xamoo ku baax xamoo wëlër ku fiy taxaw di nga ko war saw melokaan amul solo sëriñ Seexuna wéetal nanu sa dem gi daal jaaxal nanu yow la nu xam nga dem ba noo fu ñuy jëlee te xel mu dal yal na fi yàlla yàggal sëriñ Moodu Mbàkke ba fi rakkam ba fi njabootu sëriñ Seexuna Mbàkke ndax àdduna day bëgg a jeex am gaa yu baax yay bëgg a jeex am mbër yu ndaw yay bëgg a seex moo gaañi xam na ka pexe ki woote woon ci àdduna ba ñëpp wuy si fàdduna nan jéem a dëddu àdduna te jéem a wuy ji mooy pexe àdduna ak li ci biir a biir turub jaam bi di la yoo àdduna ak li ci biir a biir turub jaam bi di la yoo Sëriñ Seexuna Mbàkke nee na du ma dem bàyyi leen su ma demee ba gisatuma leen taxaw nekk leen waaye maag yéen duñu tàqali ko Sëriñ Moodu Mbàkke yal na fi yàgg lool te wér amiin te sax fi faw ni moom mooy Sëriñ Seexuna Mbàkke Sëriñ Moodu Mbàkke yal na fi yàgg lool te wér amiin te sax fi faw ni moom mooy Sëriñ Seexuna Mbàkke Sëriñ Moodu Mbàkke yal na fi yàgg lool te wér amiin te sax fi faw ni moom mooy Sëriñ Seexuna Mbàkke Seex Abdoulaye Lahat sa ay gi neex nanu lool tax nga ñi daa yox yoxi wakkirlu yàllaaw Seex Abdoulaye Lahat sa ay gi neex nanu lool tax nga ñi daa yox yoxi wakkirlu yàllaaw Seex Abdoulaye Lahat sa ay gi neex nanu lool tax nga ñi daa yox yoxi wakkirlu yàllaaw Cheikh Abdoulaye Lahat sa ay gi neex nanu lool xam nga ñi daa yox yoxi wakkirlu yàllaaw Cheikh Abdoulaye Lahat sa ay gi neex nanu lool xam nga ñi daa yox yoxi wakkirlu yàllaaw daaray kaamil Cheikh Abdoulaye jumaa ji Cheikh Abdoulaye yokkub jumaa ji Cheikh Abdoulaye autoroute bi Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat sa ay gi neex nanu lool nga ñi daa yox yoxi wakkirlu yàllaaw asiru ma la faarihina asiru wasanani daani hunaka asiru ma la faarihina asiru wasanani daani hunaka مسيرة مع الأخيار لله بالنبي ومالي لخير الله هود مسير يسير بي الجسم الذي خادني إلى
تكريم عليهما أروم يسير سكوري بأقلامي وخلبي وجسدي لمن كان لي بالجهد وهو سكون على خير من تزكى إليه أمور على خير خلق الله طرا محمد صفي الذي كل يقي وينير ما لا لي ولا سابي والزنا داما سوي سبي يهني كل من سيجور على قلقي صديق رضوان ربي كما خارنا في الهار هم يسير على سيف الفاروق من ربهم ردا كبير كما خد سب وهو وسير ومنه لسي نورين أبقي رداه كما فاز بالنورين وهو زبور على والدي ستين أصنع ردا كما أباد الإدابي سيفي وهو سير على جملة الأصحاب رضوان ربي كما جاء من جارب بيسكفو بيم أرتجي من مالكي نصر على سويسك بتسليسي هنا تجور يصنونني وقتا ترابي لديما أسيرا لهم والكل سميه سرين بامنينا ماغي دم وايا ماغي نيو Sëriñ Seexuna Mbàkke yàlla yàlla yokk leeram te tasu ci barkeem Mbàkke Balla yàlla nga fi yàgg lool te wér noo ngi yeesalaat sunu njëbbal di yeesalaat sunu taalibe di yeesalaat sunu pas-pas jëmale ko ci yow di ñaan yàlla nga fi yàgg lool te wér ba li ngeen liggéeyal Sëriñ Seexuna yéene ko liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad yéene ko liggéeyal Xaadimu Rasuul nga defe ko ni mu la soobee ñi ngi lay ñaanal baax Mbàkke ñaanu biir ak ñaanu bitti nga yàgg fi lool te wér di siyaar bu baax mbokki taalibe yëpp di leen jégluwaat bu baax di yeesalaat sunu kóllëre ak yéen ngir jëmm ji nu boole muy Sëriñ Seexuna loolu yëpp dañ koy jaarale ci jëwriñ Sëriñ Abdoulahi Mbuub bi may déparé Milan di ñëw maa ngi ko jot téléphone di ko wax ni ko dañ lay ñaanal nga yàgg fi ndax bu ñu xamee Sëñ Seexuna moom mi moo tax bi muy gane si bàyyi la tiirloo ñu bari ca koñ ba miinunu sëriñ bi boobu ay tuut tànk yu ndaw lan mun daan dajale di yóbbu ci kanamu sëñ bi ba ma gis sëñ bi mu dugg sama xol mënatuma koo muñ ma ñëw ba ci moom ni ko Abdou man de Sëñ Seexuna mii dama bëggoon a yeesu ci moom mu ne ma ah loolu de tawféex la waaye est-ce que am nga ci ndigalul Baye Ousmane muy sama waajur wu góor pas-pas bu nit amoon Sëñ Seexuna boo ko amee ci jëmm ji loo bëgg delloo di nga ko am man xam naa ci dara misaal bu gàtt laay wax ji du gudd waaye waxi cant laay wax waxi soññee tàmbale ko ci sama bopp maa gën a ñàkk pësëf ñëpp dafa ñëw Italie bi muy départ ni ma Baye Sall maa ngi ñëw de waaye lépp a ngi ci say loxo loolu rëy ci man lool sax bi mu ñëwee ma wax ak sama kàppo mooy fi may liggéeyee di ko kat damaa soxla woon 1 mois 15 jours mu xaw maa gàntal ma ni ko mu ni ma daal liggéey bi dafa bari wax a wax ma ni ko ah man de bëgg naa ko lool te wax dëgg yàlla nan xool solution mun ma mën ngaa def aspettativa mooy sa barab liggéey moom dafay nekk ak sa contrat waaye weer wa nga liggéeyal du la ko fay ma ne ko nangu naa sëñ bi ñëw fa août ba septembre bi muy dem maa ngi koy junj mi ngi ree maa ngi ko balay sa de xam naa tubaab bi de daa mel ni bind na ma lettre sax ba am lu mu wax mu waaye Baye Sall dina baax de yàlla na nga fi yàgg tiir balay sa tubaab du la dàqe noonu ndax ci contrat laa nekk mu dem ma dem liggéey bi ma liggéeyee ñëw di waxtaan ak benn collègue bu may liggéeyee ndool
ñuy xool sunu salaire par mois mu ne ma yow Saliou li ngay fay ko dafa tuuti ndax yow yaa ak sa njaboot fi ne te man maag benn doom rek laa fi am mu ni ma du tax loolu ma ne ko xoolal ba xam mu xool daal di liir bosam liir sama bos am demande boo xam ne dañ ko waroon di def man defuma ko te xaw ma ci woon dara nag dama li may fay ko moom doy na ma sëkk ndax li ma bëgg lépp maa ngi ko ci def soxaalu ma kenn dara ngir jëmmi sëriñ Seexuna ndax moom danoo yar ci ak doylu barkeb Cheikh Abdoul Ahad xool ñëw ma kenn ci dara na ma kan waxe bëgg gi ma ko bëgg ak maanaam ku xam jataayam ku xam sëriñ bi dalay tàggat ci ak doylu ak cof àdduna sëñ Cheikh na àdduna waru ko de moo waru àdduna mu ni ma am na demande boo xam boo ko defee juróomi at yi topp ci ginnaaw yëpp dala koy fay ndax yow mosoo koo def man ko nu may def ba def ko moom fa mu taxaw wooteel ma fi ñu koy defee ci bis boobu la ma jox rendez-vous bi ma ko joxee maa ngi woo sëñ bi téléphone di ko wax man ko balay sa ñaanal ma de man daa mel daa ma xéwal goo fi dikkal ndax am na loo xam daal demande bu ma def war nañ cee fay xaalis bu xaw a am solo ma dem def demande bi ci ma ko defal ni ma Saliou xanaa da ngaa dof loolu tax demande bi defoo ko woon bu yàgg juróomi at dong la mën a rembourser muy 12 500 euros li ko manqué fukki million bariwut barkeb Cheikh Abdoul Ahad li ko manqué fukki million ba xam ni du dara mënoon naa liggéey ba faatu te du ma ko xam ndax man ci bari du ma ko lijjanti ndax xaside yi sëñ Tuubaa yi man fu ma liggéey ba àjjuma samedi ak dimanche maa ngi ci xaside yi mooy suñu dund ndax bi ma nee cëpp ci réew mi bi may génn fii aéroport damaa woo sëñ Seexuna ni ko balay sa leen dongoo metti daayira bi nga xam ni juróomi at maa ngi la ciy topp bëgg koo taxawal nga jox ma ci ndigal ma taxawal ko ñaari daayira fekk ma fi may génn mu Baye Sall dina baax de Baye Sall dina baax de daayira bi moo nekk ni mooy bu naafiya ma ne ko bi ci topp mooy xaside yi nga xam ne ñu ngi ma ciy commencé xam may génn waaw moom de bu sëñ Tuubaa taxee nga koy def de doo noppalu te feelu nekk dafa yëkkati xaside yi de ñeewuñu ci kenn ndax ñaanam googu tax na kuy def bis balaa ngaa woo kenn man ngay woo ba ma gàntal ndamuma ko de dama xam li ma wax di ko ñaanal mu yàlla yokki leeram may soññaat nag sama bopp di soññaat mbokku taalibe yépp nu gën a jàpp jëmm ji te xam ni lépp lu waay fas ci ak mbégteem barkeb Cheikh Abdoul Ahad di nga ko jot sëriñ bi ñun man sa mbégte rek laay wër sa mbégte rek laa bëgg bërki démb laa fi jógee bis ni démb bi may dem wàccal na ma ni màggal gi de man ko balay sa ñaanal mu la kon comme am nga ci yéene jooju nan ñaan ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad bi may ñëw nit a ma daggal bi ma ñëw fii màggal si te samedi lan ko waxtaane man ko màggal gi am naa yéene lool fii de loolu sama bopp ndax màggalu Cheikh Abdoul Ahad moom mbégte mi ci sëñ bi amoon at mi ma yeesloo ci moom sëñ Abdou ngi nii keroog bi may ñëw damaa sibru som bi lan ma toggal sëñ bi ñu indil ma ko fee ci kaw jox ma ko Abdou ni ma sëñ bi te yaay fanaane jàng yi bi ma fanaane fi ba set baat boobu moo des ci man moo tax bu ma jàngee day neex li ma naqar bu moo soon am ci am jàng rek tey am naa mbégte mu ni toll yàlla na yàlla guddal sa fan ca defal la sa bëgg tey sax du am wax Abdou rekk mooy wax ndax mbooleem yi nu doon xalam di ko bëgg a wax nga yépp ci benn baat kepp xanaa xamoo ni bu sëriñ bi ñëwul woon Italie dan lay dàq moom bu sëñ bi ñëwul woon Italie dañ koy dàq am na sax yu neexu la wax ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen ñaanal baax jàmm ak xewal ak sutura ak fan bu gudd ak wér tellu di ñaanal baax sunu jàmbaar ja Serigne Cheikhouna Mbacké ibn Cheikh Abdoul Ahad yal na yàlla yokk ay leeram yal na yàlla yokk maqaamam yal na yàlla yokk darajaam yal na yàlla leeral kanam tabarkeel ginnaawam te yàggal fi Serigne Modou Mbacké lool ñun de suñ xol sedd na suñ xel dal na
suñ yaakaar gën naa dëgër. loolu nag yaakaar naa jafewul wax fii ci mbooloo mi ndax ku nekk am nga yëg-yëg boobu boo xam ñun ñëpp a ko séddoo te yaakaar naa kenn ëppalu ci moroomam. li tax suñu xol sedd na mooy mbooloo mi nit ñi fi dajee ku nekk ëpp sa moroom yéene ci bis bi te muy sa warugar nga xam ne bu doon lu ñuy yëg lu ñuy giiroo da ngay fas yéene ëppale ca. loolu nag liggéey jàmbaar rek la boo xam ne battale na ko njabootam. suñu xel dal na bu baax itam ci àndandoo gu rafet gi ñu àndandoo ci ginnaaw sëñ Muudu ndax bokk na man ci li ma yéem mooy sëriñ Seexuna Mbàkke bi ko tegatul bët te mu nekk suñu biir mbooloo mi ñëpp nañu maase kenn propagande sa morom kenn wéetalu sa morom di ko wax leen ku ne yaa am sa yëg-yëgu bopp ku ne yaa am sa yéene ci sëriñ Seexuna waaye ku ne yaa am loo gis ci sëriñ Muudu Mbàkke mii. benn bokk na ci li nga xamante ni Baye Sall wax na ko léegi te ñun ñëpp ñu maase di ko dund sëriñ Seexuna Mbàkke buñ ko tegatul woon bët ma sampoon fi bant rek loolu laa wax mbooloo mi nee naa leen sëriñ Seexuna buñ ko tegatul woon bët te ma samp fi bant ba doon bant boo xam ñëpp xam ne ni bant bu wow la ku ci nekk war ngaa am jom am fulla am fitu fas yéene saa yoo xëyee tànk ab si wow sotti ca ngoon nga tànk ab si wow sotti ca ngir bant ba jebi ndax sëriñ Seexuna ji nañu lu raw loolu. kon alhamdulilah rabbil alamin rawatina bi fi bàyyee jëm ji mu fi bàyyi ak jëm yi mu fi bàyyi te leen ko ñu ko lu jiitu loolu. sëñ Muudu Mbàkke meloom may na ko lu nekk njàmbaaram may na ko lu nekk fitam may na ko lu nekk ngoram may na ko lu nekk waaye nag rawatina la nga xamante ni moom la ñu wajuróom ba dénkoon ci moom wajuróom ba dafa gën ci gisoon ci moom lu rëy ñoo xam ne ñun kenn ci ñun xamu ko waaye nag ñun xam na ci loolu moom loo xam ne mën nañ koo jàppee waaye sëriñ bi moom xam ne moo ko meññi te xamal ko boppam teer na ko boppam xam na ci loo xam te wóor na ko rek mën na ko bàyyi ak njaboot gi te du ci am lu ko naqari loolu ak sant yàlla rek la ndax dese yombul te itam am na solo lool nga des war a dese te mën a dese kon Mbàkke jaam ñëpp a ngi dellu di maase ànd sa ginnaaw fas yéene doon ay gor fas yéene doon gor yu gore. kàddu yi cant yi doon yoo xam ni rek dañ koy sof ci cant yi mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo njëkk a yor waxukaay gi ndax xam ngeen ni xol yi sedd na waaye xol yi fees na waaye nag sunu borom moom ay mbiram noonu rek lay tëdde xam naa li àdduna doonul kër la rek kër ga nga xam ne mooy kër gu wér te dëggu mooy fii Sëriñ Seexuna ne kon nag kenn ko ne di ko bàyyi xel rek fexe ba soo teewee ca kanamam siggi rek ngay def doo sëgg yàlla na nu sunu borom gën a taw feexal ba ñu mën a am loolu bu baax a baax rek kilifa goo xam ne li mu war a taxawee du ma sori ci waxtaan ci moom ndax fi xol yi tolloo tax waaye nag naroon nañ ko waaye waxtaan ci moom bisu tey dañ koy gàttal waaye naroon nañ ko lool nag ndax baaxe nañu ci jëmmi boppam ji ni Sëñ Fallu doon waxee bañ a mën a wax ci moom yu wér yu sori waaye yal na yàlla dolli leeram ñu yemale ko foofu waaw sëñ Modou li ci dollee ko it ñu ngi sant mbooleem kuréelu Taysirul Asir bu Sëriñ Seexuna moom Sëñ Abdou Lahad muy fédération waaye ñoo ngi ziar dëkkandoo yi nga xam ni ñooy say dëkkandoo fii ci Touba dëkkandoo yi sëriñ bi ñu ngi leen di ziar di bég ci ñoom bu baax yàgg nañ fee teew at yu baree bari te saa su ne seenug yaatal ak seenug jàpp day gën a dolliku loolu nag xam naa danañ ci jiital sañ am di sekk mii nga xam ni moom la ñu jandool nga xam ni ñaare bu ñu ñëwee lu mu guddi guddi mbokki taalibe yi sax tàmm nañ ko dañuy ñëw rek ubbi dugg mu yaatal ñu lool moo ko waa këram yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di sant it sëñ Sidi Diop mi waa këram ak waa këram noonu la ñuy sante it sëñ Baara Loom ak waa këram am yéene tamit
kër yëpp kenn ku ci ne ni tudd turu borom kër ga sant ak njabootam waaye xañ na waxtu wi léeg-léeg mën naa laa njett goo xam ni na nga koy bëgge doo ko mëne noonu gis nga jëmmi kuréelu xasida bi suñu ñëwee fee nga xam ne dañ fay féete mu bokk ci say dëkkandoo teraanga yu yaatoo yaatu lañ leen fay defal loolu yi sëriñ bi ñu ngi la koy seereel di xam ni daal dëkkandoo yi sant nañ leen bu baax ndax niñ koy faral di waxee rek sëriñ bi ab liggéeyam moom du sori ci ñun kon nag ginnaaw fu mu ne ñu jim ko faa fekk nag bu ñu ñëwee fekk fa ñoo xam ni dañuy yaatal ba yow da ngay mujj am kersa sax loolu cant mu baax a baax la koo xam ni ñu ngi koy lëkkale ñun taalibe yëpp ñun taalibe yi féete sowu Ndakaarook taalibe yi féete Kees ak ya féete Mbuur ak ya féete Tuubaa gi yëpp ñu lëkkale cant gi rek di ko joyal dëkkandoo yi li ciy dollee ko it kuréelu xaside bi sëñ bi nga dollee leen a ñaanal ndax liggéey bi muy bisu màggalu Cheikh Abdoul Ahad da leen yëgteel lool yëgtee jiñ koy jox yëgtee ju kawe lay doon te loolee lépp fàggu ci mbégum sëriñ bi ak sa mbég rek waaye bu ñu tuddee kuréel bi kuréelu xasida bi nag ñoom waxal nañ ko seen bopp loolu danañ ci jukki brasé yi yàgg na di ko def nag nu kuréel bi toll rek noonu ko waa kuréel bi waxee moom nu kuréel bi toll rek ci ñiy dem ndax kuréel bi mbooloo lañu macha allah waaye day am ñoo xam ni léeg-léeg seen liggéey tënk leen am na ci ñoo xam ni sax fi ñu toll ca ba ñu ñaanee rek la ñu dellu soowu dem ci seeni liggéey ndax amuñu xeeti permission yeeg yooyu kon ñi nga xam ne dañuy ñëw nu ñu mën a toll rek moo xam fukk ak juróom la moo xam fukk ak juróom moo ci gën a tuuti jëm kaw nu ñu mën a toll rek danaan jaayante naa seeni paas te moo ne am na ñoo xam ne dañ koo am lool te yéene ko waaye noonu mu koy defee rek ñaanal xale yi yëpp rek maanaam xale yi ñu ngi leen di sant bu baax ci kanamu sëriñ bi mbooleem kuréelu jokkoo ma faatixul bi si gépp mbooleem kuréelu mawaahibu naafi sëñ bi ñoo ngi seere ak cant koo xam ni ñu ngi leen koy def ndax ni ñuy liggéey songe liggéey bi day dem ba sunu xel ñun da ciy dal ndax kenn ku ne da ngay jàpp ne yaa war a def lépp kenn ku ne rek da ngay jàpp ni yow yaa war a def lépp nga xam ni noonu rek lañ koy àndantee ñu ngi sant it Sëriñ Saaliw Seck xasida Sëriñ Saaliw ñu ngi lay sant bu baax gis nañu positif bi ak taxawaay bi sànq rek seere sëñ baa ngi koy seere yaakaar naa màggal gi mu fi mujje nga xam ni Sëriñ Seexuna moo toog nii ñuy jàng xasida yi permission bu gàtt la am dafa jàng rek daal di xëy dellu bitim réew te yooyu yëpp ay positif la yoo xam ni waaye nag positif googu nag dañ koy boole ni ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew waaw dañ koy boole rek ñi nii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp ndax léeg-léeg ñoom yéene di téléphoné kii waaye bala ngaa woon nit sax mu wala kon loola positif la goo xam ni matale na bu baax a baax sëñ Ablaye Diagne ñu ngi lay ziar bu baax ndax yow roy waay nga ci yi ñuy mel ni ñun ñu ngi ñaan sunu borom gën laa dëgëral yokk wér gi ak man gi noonu lañu ko joyale it di ziar signal yi Touré ak mbooleem daayira Tuubaa bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax li ñuy wax rek kàddu yi ay kàddu cant la yoo xam ne dañ koy feddali rek noonu lañu joyale sunuy cantit ci mbooleem kuréelu Taysiroul Assir di ci jiital sañ As Diagne signal yi Touré ñu ngi cant googu ne ngeen ko gën a yaatal bu baax a baax rek ba ci sëñ Gañ Gaay ndax liggéey bi kenn ku ne laxasu rek jàpp ne yaa ko war a def rek kenn ku ne dañu am yéene tudd sa tur ba ci sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo juga soowu ne ci waañ wi ni ñu taxawee taxawaay boo xam ne daanaka am na ci ñoo xam ne yàlla daf leen cee defal jagleel nga xam ne loolu seen liggéey la ñoom waaye dañoo jaayante rek ñëw ngir jëmmi sëriñ bi
sëñ Adama yooyu it ñu ngi lay ziar bu baax di ziar waa Mbour ndax li tax ñu def ko léegi rek mooy sëñ bi noonu la ko daa defee jox la Adama kon nag ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral mbokki taalibe bi yëpp rek la cay dollee ko waati sëriñ bi suñu bàyyi lattirloo moom it yàlla na yàlla dolli leeram dafa bokk ci mag ñi nga xam ni ay royuwaay lañu Ndakaaru ci sunu gox ba koo xam ni amul woon sago ci sëñ Seexuna dafa sori woon ci sëriñ bi jox ko léppam waaye góor yàlla la woon. ne yéen mbokki taalibe mi ngi leen di ziar yéen ñëpp ne te di leen sant te di leen gërëm ne te am mbégte lool ci seen teewaay bi ak taxawaay bi ne day mel ni sax teewaay ak taxawaay day mel ni daan na am waaye nee na bii moom ne wuute na lool ak yi daan am ne ndax moom gis na ni ne kenn ku nekk ci ñun pëstéefam ak yéeneem ginnaaw bi yàlla dogalee li muy dogal ba noppi dafa yokk bu baax a baax a baax ne kon nag loolu ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm bu baax a baax ne bëggoon na sax wax ji gën a yaatu ne waaye ni yëf yi bindoo ne looloo tax nag kàdduy cant rekk lay doon ne cant gi nag dañ ciy jiital ne jàngkatu alxuraan yi nga xam ne ñoo ubbi bis bi ne ñu jàng fi fukki kaamil ak juróom ne kon ñooñu ñu ngi leen di sant ca di leen gërëm ne dëkkandoo yi nga xamante ni nag ñoo dëkk ak sëriñ bi fii ci gox bi ne lu nu yëg mu xew kër sëñ Seexuna dinañ ci def seen alal def ci seen doole ne loolee nag ñu ngi leen ciy sant ca di leen gërëm ne di sant it ne soppee sëriñ Seexuna yëpp nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak moom bis bi ne ba lépp jag ne loolu nag dañ ciy dugalaale waa daayira jokkoo bi ne sëñ Abdou mu boo àggee képp ku nekk caaro yi nga xamal leen ni leen lépp lu sëriñ Seexuna jàppoon ci ñoom ne lu mu ci dolli lay wut ne waaye fasul mukk mu wàññeeku ne kon nee na jëwriñ Abdou boo àggee góor ak jigéen mag ak ndaw ne santal leen ñëpp ne di sant it fédération Taysirul Asir ne muy lu ko ñor nag lool ne ndax taxawaay bi ngeen taxawaloon ci màggal gi ànd ko ak ngeen koy àndal ne am na ci xol bu sedd lool ne ndax nee na wóor na ko wóor yàlla ni sëriñ Seexuna bu fi nekkoon taxawaay bii ngeen taxaw ne loolu mënoo leen ko weesu ne ndax la woon démb ne fi la ko fekk ne lii it fi la ko fekk ne loolee tax mu mën a nattale na leen yëg ni ne xolam sedd na ci yéen ni ngeen def ba am lii ne bu leen ko bàyyi mukk mooy boole suñu bopp ne buñ ko defee luñ bëgg lépp danañ ko am ne jërë ngeen jëf sëñ Abdou Lahad nag dafa waxoon ni sëriñ Tuubaa de ñemewul bor dafa am pay ne kon koo ku koy liggéeyal sa xol war naa sedd sa njort war naa rafet kon lépp lu waay def ci bis bii na la wóor ni sànniwoo ko alhamdulilah moo xam alal la wala xel wala doole wala sax ne lu mu mën a doon na la wóor ni loolee sànniwoo ko ne kon ñu ngi leen di ñaanal
la sëñ Tuubaa waxoon ni ci ku koy liggéeyal dafa waxoon ni waqdil hawaa'ij allazina daamu fii xidmatin wahab lahul maaraamu sunu borom yàlla na nga faj aajo yi képp koo xam ne dafa sax ci di ma liggéeyal te may leen lépp lu ñuy sàkku ne loolee nag dafa matale àdduna ak àllaaxira kon yàlla nañ suñu borom xiirtal ci ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa saa suñ ko liggéeyalee rek mu nangu liggéey bi jërë ngeen jëf ne xolam sedd na bu baax a baax sëriñ Saliou Seck sëriñ bi ne xolam sedd na bu baax sant nañ la bu baax a baax ne ndax lii ngay wax nii ne lu wér la de ajjuma la fi ñëw ne ñoom ñaar ñuy tàggatoo ne mu ni ko màggal gi de am naa yéene def si ko ne na mu ko daan àndi ak sëriñ bi ne mu ñeewantal ko sax ci ñaari yoon yi mu ne waaye sëñ bi ñaanal ma rek ne mu xam ne nag lu dëggu la ci Baye Zal ne démb la jóge Italie jubal si Touba ne ñëw jàng si njàng mi loolu Pastef la ak yitte ne kon ñeneen ñi nga xam ne danoo nekk ci biir dëkk bi gën a jege ne loolee nag war nañ cee jàngat bu baax a baax ne di leen sonniwaat ci daayira yi ne ñu gën cee farlu te xam ni sunu njariñ képp a ci nekk ne dafa mel ni ñi ko waa Touba di jàmbate ne dafa mel ni ñoonu la ko waa daayira yëpp di jàmbate ne bu àjjuma jotee bu nekkee ci kër gi ne day mën a jël kayit ne bind ñiy teew ci daayira bi ne te mbooloo mi ëpp na loolu bu dee doxe na mu war a doxe ne loolee du ko man ne ndax ñoom dafa miin seen jëmm te day mel ni nag ni mu amee fii la amee feneen ak feneen ne kon ñun ñi nga xam ne danoo aju ci kër gi de nanuy teew ci daayira yi comme ni ko sunu morom yi di defee ne yàlla moom kenn mënu koo nax sëriñ bi it kenn mënu koo nax ne kon bëggoon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax te moytu ak waru ne nekk ci lu dul noonu ne ba noppi yaakaar ni yaa nga ca yoon wa ne loole moo di ak waru ne sunu borom nag du juum du jaawale ne te kenn mënta muus wala nga bari pexe ba mu fay la loo jëful ne loolee nan ko xam nan gën a boole suñu bopp kenn ku nekk sa soxlas bopp di sa soxlas morom ne buñ ko defee boo ëllëgee buñ dajeeg sëriñ bi ne sunu ndam képp lay doon ci ñun ne beneen bi ci topp kenn ku nekk ci ñun gën a farluwaat ci diggam ak boroomam ne fii ñu toog di wax ne fii la sëriñ bi daan toog di wax ñu koy dégg ne tey jii ma nga ci Sëñ Abdu Lahat kon ne nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla ca maandu liggéey kenn ku nekk fa nga nekk fu waxtu julli jotee nga bàyyi ko dem julli ji di jàng Alxuraan jàngal njaboot gi te yar leen ne lii daal buñ ci nekkee bu ëllëgee bu dajeek sëriñ bi sunu ndam képp lay doon ne moom nag dafa fas yéene ànd ak ñun ci sellal ak wug dëgg ne loolu rekk a tax mu ñuy laabiire lii ne bu ñu gisee nag ne mu ñuy soññ ci daayira yi dafa xam ne njariñ li nekk jëfal sa kilifa ne loolu rekk a tax mu ñuy ci sonn bi ñu sëriñ Seexuna di wax ni ñu ñi bàyyi ba jëf ci sotti ñuy dugg ko génn mu mel ni ñoo jëf-jëf ji
ne ñooñee la gënoon a xam ci ñi jëf-jëf ji ne loolee sëñ bi ba mu ñu koy wax ne nekkul ni woon dafa am lu ko naqari ne da booba daf ñoo bëggoon a dimbali ne ay wax nag dañ koy dégg ne képp ku déggoon wax jooju ca bokk ca ñooña gën a laxasaayu ca góorgóorlu ca xam ni sunu njariñ képp la ne fédération Taysirul Asir sant na leen gërëm na leen ne màggal gi li ci war lépp ñoom ñoo ko def ne xorom sax jënd ko ci ne kon mën na leen a seere ni ne daayira bii nga xam ne taalibe yi seen Seexuna yëpp ak wëllëre yëpp seen diggante ak Sëriñ Seexuna nee na diggante la boobu xam ni mën naa seere ni yàlla rekk tax alhamdulillahi rabbil alamin ne ndax ni mu demee woon ca gannaaw woom ne loolaa tax ne jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax yàlla na ngeen fi yàgg a ñëw yàgg ñu leen fee fekk ne yitte ju fi waay indi nag ak jum mën a doon yàlla na ko suñu borom saafara ku fi indaale jàngoro yàlla na ko suñu borom saafara sant nañ bu baax a baax jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tàllal leen sëriñ bi ñaan sëriñ Seexuna Mbàkke jooy naa ko jooyu xoli foor man ñàkk naa wusu foor jant la ma moo tax mu muur leerig bi diw yow xamal sunu xol yi wéet sunu cër yi wéet daara yi wéet yëgal yi tey jii fépp a wéet ku wéttaleeti amatul miskin yi tey jii ñëpp a jooy jur bi ak faqir yi yooy bu ne ak mag ñaa ngi jooy ku leen di woo dina xamatul. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense